asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne de YouTube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo di leen koy defal en wolof vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy réclamation am na vidéo bu ñu ci defoon dafa obsolète parce que dafa xaw a yàgg waaye ñu koy def à jour dañu naan mise à jour voilà yeesal ko mooy bu fekkee ni ñaari option nag moo ci am waaw dinañu wane ñaari option yi bu fekkee da nga yor chaîne bu monétisé su fekkee YouTube dafa détecté dafa am ku copier sa vidéo YouTube dala koy wan ni nga koy gisee pour mën a envoyer réclamation pour demander YouTube mu supprimer ko suppression bi dafa am na ñaari option soit nga demande nga YouTube mu supprimer ko léegi wala nga ne YouTube envoyé waa ji message ne ko na dindi sama vidéo fii ak une semaine laa ko may YouTube dina ko envoyé message ne ko kii nee na nga dindi vidéo su defee une semaine nag dindiwoo ko YouTube dina ko supprimer automatique voilà ñaar yooyu moo si am boobu nag moo gën a sedd pour nit ki bañ am réclamation parce que boobu avantage bi mooy soo ko choisir YouTube envoyé nit ki message nit ki gis message bi supprimer boppam vidéo bi du am réclamation par contre nag bu dee dafa toog une semaine supprimer ko YouTube supprimer ko day am réclamation su dee da nga envoyé ne YouTube supprimer ma vidéo bi léegi YouTube supprimer ko da ngay jox réclamation te réclamation baaxul ci chaîne loolu rek mooy ci inconvénient bi waaye tamit nit tam du defar vidéo am dugal ci chaîne am amoo autorisation dem copier vidéo bu direct jëlaat noonu rek dugal sa biir chaîne loolu tam kenn da ko dul def voilà peut-être sax nga def ci ay modification au moins nit ki gis ni peut-être dafa am loo coppate ci vidéo am loo ci doon jàngale wala loo doon wane mais copier direct dem dugal directement loolu kenn du ko def voilà ku mën tamit bu la nit copier su fekkee chaîne bu mag nga ñu copier say benn vidéo soo ko mënee tolérer tam moo gën voilà dañuy jàngale rek moo tax ñu koy wane rek jubluwuñ ci pour envoyer réclamation quoi voilà ngeen xam ko mais comme lu am ci YouTube la te dafa légitime nit ki mën ko def te am na droit def ko ñu koy wane ni ñu koy defee voilà léegi fii ngay ñëw bu fekkee nag chaîne bu monétiser la ñuy kaw ne après nañu loon chaîne bu monétiser wul ni ngay def bu dee da nga chaîne bi dafa monétiser maanaam da ngay ñëw fi ñu la bindal droit d'auteur fii droit d'auteur ngay ñëw nga cliquer bu dee chaîne bi monétisé na YouTube signalé la vidéo voilà dugg nañ fii léegi YouTube signalé nañu ay vidéo yoo xam ni gis na ni maanaam daal am na ressemblance ak suñuy vidéo léegi am na ressemblance bi nag dafa am doon nuance bu sew bu am foofu mooy lan mooy du 100% vid nit ki daa copier sa vidéo yéen ñaar mën ngeen bokk fa ngeen jëlee vidéo bi YouTube signalé ko ne ya waa ji de def yu nuróole ngeen torop ay vidéo comprendre nga loolu tekkul nag ko moo tax toujours bu la YouTube wanee lu mel nii bul ñëw rek dem def procédure demander suppression wala déedéet cliquer vidéo bi waa ji cliquer sa bos xool ba xam waa ji dalaa copier wala waa ji yéen ñaar da ngeen a bokk fu ngeen jëlee waaw loolu tam mën na si am mën nga dem de jël benn live wala dem ci benn affaire filmer ko wala dara fekk waa ji tamit peut-être yéen ñaar yéen a bokk fa ngeen jëlee YouTube gis da ngeen mu détecté da ngeen a nuroo mun na indi ay jafe-jafe comprendre nga exemple bu simple rek par exemple tey nu mu ko mën a waxee keroog bi ñuy def remaniement ministériel bi RTS joxe signal bi nga jël ko ma jël ko ñu dem ñeenti fan YouTube signalé man ne dañoo nuróole man ak yow xam nga amuma droit envoyer la réclamation parce que vidéo bi moom ma ko ñun ñëpp dañ ko jëlee signal RTS waaw bu dee tamit gàmmu yi ba amee màggal yi événement diine yi signal yooyu ñuy joxe nga xam ne ñëpp a koy nuróole tamit yooyu kenn du ci sukkandiku di envoyer ni réclamation vidéo boo defal sa bopp 100% ngay war a envoyer réclamation voilà loolu tam ñu bàyyi ci xel léegi YouTube am na yu ñu signalé bi ñu signalé fii effectivement YouTube solution la nekk ma jël ko dugal ko fii mu signalé YouTube solution nuróole ngeen voilà te gis nga xam nga YouTube solution laa ko dugal soo ko dugal fii tamit ma ko signalé waaw xam nga kon YouTube solution copié wu ma maa ko copié voilà léegi signalé nañu beneen dem YouTube solution la signalé nañu beneen YouTube solution la non bi formation Filmora bi mooy formation montage YouTube solution bi tam YouTube solution la léegi nag ñaari ci suuf mooy yi nga xamante ni ay vidéo yuñ copier la benn bi mu ngi nekk vidéo bu ma defoon ci li nga xamante ni mooy affaire xbet bi yaakaar naa beneen bi F24 TV kii Ibrahima Fall non vidéo bi man maa waxoon tam gars yi yaakaar naa kuñ ko bëggee partage mën nañ ko partage waaw Ibrahima Fall moom dugal na ko waaw mais dama ko envoyé réclamation nag parce que man maa ko autorisé mu dugal ko léegi bii nii chaîne bi tudd Cheikh 92 TV am 51 abonnés moom la ñuy jël exemple voilà bu ñu cliquer fii automatiquement léegi YouTube da lay ubbil ñaari liens yi gis nga bu defal ma sama vidéo bi la Cheikh copier bu defal ma chaîne bi moo ngi tudd Cheikh 92 TV lien baa ngi nii man mu defal ma gis nga sama lien mi ngi nii léegi damay cliquer lien Cheikh bu ma ko cliquer ma xool ba xam
vidéo bi man ak moom dañoo bokk fu ñu ko jëlee wala sama vidéo lu copier bu ma xoolee ni sama vidéo bu ma enregistré lu copier su ma ko xoolee YouTube defal na ma fi ñu ñëwaat YouTube ñaata la ma defal moom mooy ressemblance bi mi ngi nii 100% maanaam vidéo bi intégralité bi la jël dugal ko modifié wu ci dara kon Cheikh bi moo copier sama vidéo loolu c'est sûr waaw gis naa ni dafa maa copier am naa droit envoyer ko réclamation comprendre nga léegi c'est très simple lan laay def damay ñëw ba fii mi ngi nii xam nga vidéo baa ngi nii moom laa teg fii bi ma cliquer ñaari liens yi mu génneel ma détails yi nii lien bi mu copier sama lien mi ngi nii comprendre nga voilà léegi bande bi su ma tegee bu ñëw fii daf may génneel ay options maanaam bii ma déplacer ko vers archive maanaam daal ma garder ko wane ni garaawul envoyer ma ko réclamation quoi wala bii gis nga ma contacter borom chaîne bi ma cliquer fii pour contacter ko loolu tam dañ def vidéo boobam ku copier sa vidéo na nga koy contacter kon tey réclamation la ñëw fii nga ñëw mu def interrogation bi wala i bi nii nga cliquer ko soo cliquer fii moom la lay indil tableau pour demander li nga xamante ni mooy suppression bii nag façon bi ñu ko jaare mooy bu fekkee nit ki daa copier sa vidéo YouTube signalé la ko voilà léegi nag bu ko defee du ñu xam nga doo ajouter vidéo parce que vidéo bi YouTube détecté na ko déjà léegi lan ngay def fii def na moi-même maanaam kan mooy envoyé demande ma def man def na sama tur bi mu détecté ci compte bi def sama numéro téléphone détecté sama email mais nag su ma fekkoon am naa beneen email mu contacté ma mun naa ko remplir fii comprendre nga relation avec le contenu protégé par les droits d'auteur obligatoire maanaam man sama diggante ak vidéo bi may envoyé lan moo ci sekk man maay propriétaire bi voilà propriétaire voilà am na foofu propriétaire pays bi Sénégal détecté na ko sama adresse détecté na ko daf ma auto remplir yépp quoi fii rek la ma demandé ma remplir sama ban relation maa ko moom wala daal la ma séq ak vidéo ma def maa ko moom voilà su ma amoon beneen deuxième email boobu ma contacté moom mën naa ko bind fii léegi nga wàcc fii adresse bi par défaut dugal na sa adresse bi mu détecté ci compte bi compte Google bi bu ñëwee fii nag fii option yi fii la mu demande ñu mën nañu option de suppression maanaam ban façon suppression nga ban façon supprimer nga bëgg YouTube supprimer ko vidéo bi waa ji copier mu defal ñu suppression programmée accorder un délai de 7 jours maanaam suppression programmée mooy su ma coché fii damay demander YouTube maanaam na envoyé waa ji message muy Cheikh 97 boobu na ko envoyé message ne ko borom vidéo bi kat daa bëgg nga supprimer vidéo bi soo ko supprimer wul ba 7 jours ñun YouTube dinañ ko supprimer nga am réclamation voilà wala nga ñëw fii nga ne suppression standard demander le retrait immédiat maanaam nga ne YouTube non supprimer ma vidéo bi léegi bii nag inconvénient mooy YouTube supprimer vidéo bi léegi waaye day am réclamation léegi voilà defal nañu fii maanaam copie maanaam empêcher la publication de copie de ces vidéos sur YouTube à l'avenir maanaam su nit bëggee copier vidéo bi YouTube su ko mënee bloquer mu bloquer ko nga coché fii waaw pour keneen bañ ko copier nga certifier ni fii yaa moom vidéo bi léegi nag comme fii dama leen wane rek ma ñëwaat fii suppression une semaine laay may Cheikh comprendre nga voilà léegi ñu wàcc suuf mun nañu accord légaux maanaam nga coché yi wane ni li ngay def xam nga ko te vidéo bi yaa ko moom waaw respecté nga règlement yooyu quoi voilà parce que dafa defal pour ñu bañ a guddal waaw ñu résumé ko noonu rek voilà mooy gën a simple yaakaar naa kon ñu koy lire di ko traduire parce que du ko jar li koy bii mooy yow maanaam nga wane ni maanaam réclamation bi ngay def maanaam yow yaay titulaire bi yaa moom vidéo bi nga coché fii bii mun la information yi nga xamante ni notification yi nga xamante ni moom ngay yaa ngi waat ni li ngay def yëpp lu exact la voilà nga coché fii nga wane ni tamit boo jalgatee def loo xam ni maanaam tegul ci yoon supprimer contenu jàmbur te fekk na moomoo ko mën na am ay conséquences pour yow comprendre nga coché fii léegi après mun la nga def signature da ngay def sa tur waaw ñu def par exemple Mor Lo nga def sa tur signature léegi boo paree lan ngay def nga cliquer fii envoyer jeex na voilà mais nag comme man ñuy cliquer rek envoyé pour ngeen gis après nu muy demee parce que tam defal nañ ko réclamation une semaine parce que bëgguma ko envoyé réclamation tamit quoi waaw mais defal nañ ko tam une semaine laa ko defal nii quoi pour YouTube may ko une semaine envoyé ko message ba pare chaîne bi consulté naa ko à l'avance gis naa chaîne la boo xam ni borom peut-être jëru ko au sérieux dafa ubbil compte noonu rek di télécharger ay vidéo télé ak ay émission di ci dugal voilà noonu lay def rek chaîne vidéo bu ko neex ci YouTube rek mu jël dugal loolu lay def voilà mais comme dañuy jàngale tamit ñu mu mat rek léegi fii ngay cliquer envoyé soo cliquer envoyé gis nga mu defal confirmer votre nom légal complet maanaam nga vérifier ba xam sa tur bi nga xamante ni moom nga joxe moom mooy sa tur dëggantaan fii nag da nga joxe sa tur bi nekk sa ay pièces pour en cas bu ñu la laajee ay complément leneen ay këyit wala dara pour wane yaa moom vidéo bi këyit yi ngay joxe mën am sa tur mu logique voilà su fekkoon damaa juum si tur bi nga cliquer fii modifier nga dem modifier waat bi da am loo bëgg a modifier voilà léegi bu fekkee c'est bon il s'agit de mon nom légal complet nga ne si sama tur normal la complet voilà
ma cliquer soo cliquer léegi réclamation bi day dem gis nga YouTube envoyé na ko réclamation ji nga vidéo bi génnee na ko ci liste bi bokkatu ci voilà bu Ibrahima Fall bi moom mun naa ko def archiver rek voilà pour bañati fee feeñ archiver moom tam bañatee bokk ci liste bi voilà archiver bu YouTube solution archiver nga xam ne du ma feeñalati fii parce que yi maa ko autorisé voilà archiver waaw jeex na léegi nag bi ñu envoyé réclamation soo bëggee xam étape bi fan la toll nga bëgg di vérifier fu mu toll fii ngay ñëw demande de suppression nga cliquer soo cliquer demande suppression maanaam gis nga defal nañu en cours vidéo yi njëkk yi ñu defoon doon si jàngale moom lañ defoon di nga YouTube bu ñu ko supprimer def résolu def na mu vert wane ni def na li mu war a def yëpp voilà léegi bii mooy bi ñu envoyé tey boo xoolee mi ngi nii mi ngi en cours YouTube nag léegi day envoyé borom chaîne bi di Cheikh 92 da koy envoyé email ne ko maanaam da ngaa jël vidéo jàmbur borom dafa bëgg nga supprimer ko soo ko supprimer wul ba mu am juróom-ñaari fan ñun waa YouTube dinañ supprimer vidéo bi te suñ supprimer vidéo bi dañ lay jox réclamation su fekkee nag da ngaa gis ni réclamation bi waa ji envoyé la teguwul ci yoon yow yaa moom vidéo bi nga def contestation boo contesté nag dañ lay demander ay preuves yoo ne yaa moom vidéo bi voilà xam nga kii copier du mën am preuve yoo ne moom vidéo bi voilà ni mooy ni nga xam ne noonu la ñuy envoyé réclamation comprendre nga c'est simple si chaîne boo xamante ni man dafa monétiser ba pare YouTube signalé la li nga xamante ni moom mooy vidéo bi voilà léegi nag ñu ñëwaat ñu génnaat bu ñu génnaatee ñëw fa njëkkoon ñëw mi ngi nii yaa ngi ñëw nga sa chaîne YouTube Studio yaa ngi YouTube Studio nga bëgg a def maanaam nga bëgg a envoyer réclamation léegi ci chaîne boo xam ne monétisé wul ñu jël exemple daal mel ni chaîne bi monétisé wul wala maanaam bu chaîne bi monétisé tamit yow vidéo bi YouTube signalé wu la ko par exemple tey ñu ñëw droit d'auteur ñu ngi dugg droit d'auteur mi ngi nii boo duggee droit d'auteur te monétisé woo YouTube du la signalé benn vidéo même bu amee sa vidéo bi du la ko signalé parce que monétisé woo comme option bi dafa ànd ak ñi monétisé comprendre nga moo tax correspondance du la ko wan léegi nag benn affaire am na du la woon correspondance parce que monétisé woo léegi nag soo bëggee envoyer réclamation kon nan ngay def comprendre nga fii ngay ñëw nga def demande de suppression ngay cliquer soo cliquer demande de suppression nga ñëw fii ñu bind nouvelle demande de suppression comprendre nga yàgg ki monétisé te kenn wonu ko benn vidéo te mu gis ni daa am ku copier vidéo mais YouTube wonu ko wala yow mi monétisé wul nga xam ne monétisé woo YouTube du la wan dara yéen ñaar yéen bokk àtte fii maanaam da ngeen di ñëw demande de suppression ñëw fii nouvelle demande de suppression nga cliquer fii maanaam yow yaay décider defal sa bopp mais YouTube wonu la comprendre nga voilà chaîne bu monétisé wul ak chaîne bu monétisé te YouTube détecté wul vidéo bi ñu copier procédure bi la ñuy jaar voilà léegi boo ñëwee fii xam nga sànq di nga duggee fee ji nga dañoo gis mu sélectionné vidéo bi sélectionné yëpp presque par défaut voilà léegi fii ngay ñëw nga cliquer ajouter une vidéo la def voilà ñu cliquer ajouter une vidéo soo cliquer ajouter une vidéo nag du obligatoirement vidéo rek nga am droit demander réclamation comme dugal nga vidéo mu ne la nag léegi maanaam type d'œuvre maanaam yow affaire bi ndax vidéo la wala leneen su fekkee leneen la du vidéo nga cliquer fii soo cliquer fii nga choisir bu fekkee composition originale la maanaam sa son bu nekk ci benn vidéo la nga def fii kon musique bi rek yow nga soxlaa demande nit daa copier sa musique te tàggu la musique ba nga bëgg YouTube supprimer vidéo ba ndax musique ba fii ngay cliquer su fekkee contenu audio non musical la maanaam yow sa ay waxi bopp nga wax nit ki jël ko ci sa vidéo audio ba dem monter ko ci ab vidéo am yow wax jooju dong moo la intéressé mën nga sélectionner fii su fekkee sa logiciel la nit jël mën nga sélectionner fii comprendre nga su fekkee sa œuvre la maanaam tableau d'art la wala leneen daal loo xam yaa ko defar nit ki jël ko dem def ko vidéo te neexu la mën nga sélectionner fii su fekkee tamit maanaam œuvre écrite la loo xam ni loo bind loo xam da nga koo protéger yii yëpp nag comme ay logiciel ay œuvre écrite dafay soxla mu nekk loo xam tam da nga koo protéger comprendre nga voilà su fekkee œuvre écrite loo texte yoo bindoon la livre la wala yu demee noonu nit ko jël ko def ci ay vidéo mun nga ko envoyer nga def sama dafa dama bind la jël wala art du spectacle maanaam sport boo doon def match football wala dara wala loo xam daal art la lu ñu doon def ci scène ñu filmer ko théâtre wala yu demee noonu comprendre wala di def cirque wala comédie wala yu demee noonu maanaam art du spectacle la nit ki jël ko boobaa fii ngay sélectionner su fekkee leneen la loo xam ne tamit gis nga ne nit ki jël na ko dugal ko ci YouTube am te yow nga bëgg te neexu la te bokkul ci YouTube liste fii nga def autre soo defee autre mu génne la benn case comme par exemple ñu def exemple nga génnee autre gis nga après léegi yow nga wax lan la comprendre nga type d'œuvre protégé par les droits d'auteur nga bind fii lan la parce que yow yaa def autre voilà su fekkee da nga def vidéo gis nga mu wax la nga def fii nga sélectionné soo sélectionné fii mu wax la lan la
maanaam xaa ñu def ko benn par benn voilà. léegi ñu ñëw bi ci kaw def ko vidéo boo ñu defee vidéo léegi da lay demander nga sélectionner fii maanaam vidéo internet la wala film la wala épisode série la wala diffusion événement sportif la wala direct boo doon def la wala autre type de vidéo la nga sélectionner lan la comprendre nga. léegi bu fekkee ni après nga ñëw lien bi nga dugal ko fii boo sélectionné par exemple bu ñu defee vidéo série la wala dafa jël suñu benn vidéo série wala yu demee noonu bu ñu defee épisode série TV léegi mu demande fañ la nekk mu ngi nii source de mon contenu maanaam sa contenu bi fan la nekk nga cliquer fii boo cliquer mun la maanaam ndax ci sa YouTube la nekk su fekkee ci sa chaîne YouTube la nekk waa jël ko nga cliquer fii su fekkee ci beneen chaîne YouTube la nekk bu bokkul ak sa bos mais chaîne boobu yow da nga am autorisation gérer ko nga def fii su fekkee maanaam faneen la nekk te du YouTube nga cliquer fii comprendre nga voilà mais li ci ëpp nag gars yi dañuy demander si YouTube la fii ngay coché voilà boo coché fii lan la fi def mu def fii URL de ma chaîne maanaam sa vidéo bi nga moom lañ copier tam nekk sa chaîne nga jël lien bi nga collé ko fii comprendre nga emplacement contenu nga cliquer fii nga def maanaam intégralité de la vidéo ma su fekkee ni sa vidéo bi lépp la waa ji jël nga def intégralité de ma vidéo su fekkee vidéo bi dafa am partie bu ci waa ji dagg nga def code temporaire maanaam nga cliquer fii nga wax maanaam li ci waaj a dagg fan la commencé ñaata minute ba ñaata minute comprendre nga après nga jël nag lien bi nga xam ne moom la waaj a copier moom la sa vidéo bi waaj a copier lien bi ci seen YouTube bu waaj nga jël ko nga coller ko fii soo defee loolu ba pare nga cliquer fii ajouter à la liste mu daal di dugg su ajouter à la liste duggee la lay defal ci suuf nag léegi maanaam nga am possibilité dugal beneen vidéo par exemple tey bu dee kii daa jël sa benn vidéo muy Samba Demba jël sa benn vidéo Mor jël sa beneen vidéo ñoom ñëpp mën nga leen dugal ci benn réclamation ku nekk jot sa bos voilà comprendre nga noonu la mais da ngay cliquer ajouter après nga wàccaat ajouter kaneen comme nii rek même procédure ajouter ba vidéo yi jeex léegi nga wàcc ci suuf moom même procédure la ko fële voilà fii par auto complète la YouTube jël na information nekk ci compte Google mu dugal ko léegi lan ngay def wàccaat ba ci suuf tibu suppression bi nga def une semaine nga bëgg mu YouTube may leen ko wala YouTube ne ko supprimer léegi après nga def YouTube na empêcher beneen yoon ñu mën ko copier après mi ngi nii fii après nga di certifier après nga ñëw coché li nga xam ne moom mooy ñett yi def sa tour fii signature voilà bu doon Pablo nga def Pablo nga def sa signature soo paree nga ñëw fii cliquer envoyer après nga confirmer jeex na su ko defee demande dina dem su fekkee tam léegi par exemple tey œuvre bi même procédure la bu fekkee œuvre bi composition originale la mais yi ñaare comme si YouTube lañ ne gars yi du yi la ñuy envoyer réclamation peut-être mu nekk composition originale muy wax musique la wala audio composition originale nga cliquer fii nga sélectionner fii maanaam enregistrement audio la wala composition wala enregistrement audio et composition comprendre nga def enregistrement audio soo defee enregistrement audio muy wax la fii titre de la composition originale maanaam titre original audio bi bu dee son la musique la wala dara nga wax titre original bi nga bind ko fii comprendre nga soo ko bindee fii mu wax la nga dugal lien vidéo bi nga xamante ni moom nga bëgg a supprimer maanaam vidéo bi nga xam ni xam nga fii nekkul waaj dafa copier sa vidéo YouTube mais daa copier sa musique nga dugal titre musique bu ñu protéger nga dugal ko nga ñëw lien vidéo waaj nga coller ko fii nga envoyer parce que boobaa doo dugal sa lien vidéo parce que nekkul sa vidéo la copier voilà su fekkee ji nga œuvre audio musicale la boo cliquer même procédure la rek voilà gis nga livre audio la wala podcast show la et cetera mën nga def livre audio mu demandé la nga dugal titre livre audio bi nga protéger nga dugal ko fii comprendre nga su fekkee dafa am lien bu mu nekk ci internet nga dugal lien bi fii vidéo YouTube nag bi waa ji copier def ko fa nga dugal fii après nga def ajouter à la liste comprendre soo ajouter à la liste jeex na après nga remplir ci suuf daal di envoyer voilà su fekkee ni par exemple tey logiciel la nga cliquer fii soo cliquer fii sélectionner nga logiciel nga cliquer fii def logiciel jeu vidéo la wala logiciel bu nekk ci internet la en ligne wala logiciel création de création ou d'entreprise la logiciel bu xam ne entreprise moo ko moom logiciel création la wala code source logiciel bi la et cetera bu dee logiciel jeu vidéo la nga cliquer fii boo cliquer mu wax la nga demande nga bind titre logiciel bi lien bi nga xam ne moom la waa ji copier voilà bu fekkee par exemple tey œuvre la même chose nga ñëw nga sélectionné ban type bu œuvre la peinture la wala photo la wala bande dessinée la wala modèle 3D la wala logo la wala yu demee noonu comprendre nga voilà logo protégé mais nag yooyu yii day nekk toujours loo xam da nga koo protégé da ngaa dem protégé ko am ay documents yoon da nga kaa protégé comprendre nga soo paree après nga ñëw fii boo sélectionné par exemple bu dee logo la parce que comme YouTube lañ nekk logo peut-être la ëpp lu muy doon logo bi nga bind titre logo bi fii ak droit yi nga xam ne moom nga am protéger ko nga bind ko fii lien waa ji mu copier sa logo nga dugal ko fii voilà su fekkee ni par exemple œuvre écrite la
nga sélectionné œuvre écrite boo cliquer fii mun la livre la wala article wala poème et cetera bu dee article la nga cliquer fii nga ñëw dugal li nga xamante ni moom mooy titre article bi ak droit yi après nga jël lien vidéo YouTube bi ko copier nga coller ko fii nga envoyé même chose su fekkee art spectacle nga cliquer fii après nga sélectionné mun la chorégraphie la wala pièce de théâtre la wala discours la comprendre nga bu dee chorégraphie la ay fecckat yu ñu doon fecc mais ñu protéger ko nga bind fii protection bi titre nu fecc bi nu mu tudd ak protection bi voilà bu fekkee pièce théâtrale la nga bind fii titre pièce bi ak protection bi après nga envoyé lien bi fii voilà su fekkee autre la nga cliquer fii nga bind type bi lan la voilà nga ñëw def détails yi fii bind information complémentaire yi fii voilà day baax nag toujours mu nekk loo protéger information protection yëpp nga jox ko YouTube loolu mooy yombal affaire bi quoi parce que YouTube tam bëggul kuy envoyer ay réclamation n'importe quoi boo envoyé réclamation teg ko sa wànneew ba xam dugg ci formulaire bi di ci foo envoyé réclamation bu fondewul waaje bu contesté am dëgg sa kaw YouTube mën na tëj sa chaîne loolu tam ñu bàyyi ci xel réclamation ku koy envoyé day nekk ni am nga droit envoyé ko waaw loolu tam c'est clair voilà kon war nañ leen option yi nga xam ne moom moo am fii mais li ci ëpp vidéo moom la ko gars yi di gën a utiliser nga cliquer fii sélectionner maanaam vidéo bi nga xamante ni vidéo internet sélectionné maanaam si sa chaîne YouTube la nekk jeex na après daal di dugal sa lien vidéo bi ñu la copier su fekkee maanaam vidéo bi yëpp la waaj jël nga ne intégralité vidéo bi la jël su dee waaj da cay coppate nga cliquer fii code temporaire nga bind diggante 10e minute ba 20e minute la ma copier après nga def ajouter à la liste soo defee ajouter à la liste jeex na après li ngay def mooy wàcc ci suuf boo wàccee nga coché maanaam suppression nga bëgg une semaine suppression immédiate soo paree nga coché fii boo coché suppression après nga coché fii confirmer coché 3 yi ci suuf bind sa tur ak sa sant ni mu nekkee ci sa compte Google ak sa pièce d'identité soo paree nga def envoyé jeex na li mooy façon bi nga xam ne moom ngay envoyé su fekkee sa chaîne monétisé wul wala mu monétisé mais sa li ñu copier YouTube signalé wu la ko voilà yaakaar naa leer na mais nag demande de réclamation toujours waa ngeen koy envoyé su fekkee ni rek munta ñàkk voilà parce que dafa xaw a metti tamit su fekkee munta ñàkk daal parce que li cëpp da ngay envoyé nga si ko envoyé nit demande daal teg ko ci bëgg koo envoyé rek voilà après nit que obligé wër sa numéro bu woo la nga demaat ci YouTube pour dindi ko te loolu amul sens waaw bu ci kenn abusé ku koy utiliser na nga ko utiliser maanaam fekk ni am nga droit utiliser ko waaw loolu daal mooy li nga xam bëggoon nañ koo tëjee vidéo bi kon vidéo fii lay yem ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw insha allah rabbi nga xam ni dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy application YouTube Studio waaw vidéo playlist bi ñu ci bëggoon def waaw vidéo bi ñëw lay commencer incha allahu rabbi jërëjëf